Wow, Yagna. Yagna de Ucha. Yagna de Udmbege. Nyata yon yangi joy sa birnik. Nyata yon yangi joy sa yongwe yungi tuu. Nahne ga amoke. Yagna. Yangi utfnek nyata tere ga taka sindik. Baye mor la tay yalla bila sak mon fatou la yone na ken chuke ga ci asman mo wacc ci souf bu mu ñewé def na ay kiman nak bëpp kata jonne ko ci asman ak ci souf mu ma wax na tax deg na gumba gis na ñu téwone sax dénk nañu kuy ko dem na ba ca bant ba ngir yow ak ngir man tour na directeur ngir suñu bakkar kuy ko laata sax ngay séddi ko bëgg moom bëggoon na la bu yàgg kuy ko Jésus Christ, Al-Massibi, moi tout heureux. Jésus Christ, Al-Massibi, moi tout heureux. T'es mon moi yombi, moi tindigi, t'es moi tundegi. Yonge out, nyawot Jésus. Dekenge out, nyawot Jésus. Dunungue out, nyawot Jésus. Soulon sa haïs, soulon sa alal. Soxlawul li nga xam ne moom nga am ci àdduna si lenn la soxla soxol bu ko tëj ubbi ko te nga bàyyi mu dugg soxol bëgg nga dem àjjana bëgg nga xam luy méttiwu àjjana jaaxal ci yoon bi Yesu Christ mooy yoon bi mbëggal ngay ut moom mooy mbëggal bi tey sa bës la bu bàyyi mu romb la benn bés dina ñëw dina dellu si te ku ko nangul fii ci suuf doo ànd ak moom ci yàlla ndaxte moom rek moo la mën a yóbbu ci yàlla Yesu bëgg na la yàlla bëgg na la ak noo munti mel bàkkaar boo munti def dee na ci bant bi ngir say bàkkaar ñëwal ci Yesu Yesu Al-Massibi, bëgg nga ko.